mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal si njëlbeenu xibaar nag ñu ngi leen di yëgal ab ngelaw su takku si géeju Casamance yi ngelaw soosee nag dina tàmbali ëllëg sa alxames ba bu 6 heures jotee si fajar woy ba midi waaye bu midi jotee ngelaw su takku soosee nag dinañ ko nemmeeku si géeju Saalum ba yéeg ba si Petite Côte bi daanaka si juróom fukki kilomètre lu ko dalee Saalum dem ba Petite Côte ñu ngi ñaaxaat rek sunu mbokk nappkat yi ñu gën a bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seeni bopp ak seeni jumtukaay su loolu weesoo nag bu ñu ñëwee si xibaar jaww ji biig jot nañ fay nemmeeku ay taw yu am solo si biir réew mi ba tax na bu ñu demee foofee sa Basir diwaan bu nekk sa département Bignona jot nañ fay nemmeeku ñaari téeméeri millimètres yu toftal ñeent fukk ak juróom ñett taw soosee nag dinañ wéy di ko nemmeeku lu ko dalee tey si guddi dem ba ëllëg si alxames ba loolee nag dina wàññi tàngoor bu baax si biir réew mi ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu am solo yi muur jaww ji ndiir yu am solo ndax ndiir yooyee dina ànd ak dënnu te indaale taw yu bëri lu ko dalee saalum bët saalum réew mi penku réew mi digg réew mi ñëw ba si soow réew mi ba tax na daal si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ay taw lu ko dalee bët saalum réew mi penku réew mi digg réew mi ñëw ba si sow réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor si bu baax si biir réew mi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak benn foofee sa Mbuur ñaar fukki degré ak juróom benn nag mooy doon tàngoor bu gën a tar te ñu ngi koy xaarandi foofee sa Dakar lu des si réew mi tàngoor si dina jógee si ñaar fukki degré ak ñaar dem ba ñaar fukki degré ak juróom bu ñu duggee nag ëllëg sa bés ba si alxames ba dinañ gis ni taw si nag dina daanaka dinañ ko ràññee si diwaan yëpp si biir réew mi taw si tar dinañ ko ràññee si bët saalum réew mi si penku réew mi ba si digg réew mi waaye taw su tar soosee tam ñu ngi koy nemmeeku foofee sa soow réew mi bu ñu yégee si bët gànnaar réew mi tamit ay taw yu yëmambaay dinañ ko fa xaarandi ëllëg si alxames ba ci wàllum tàngoor nag taw soosee nag dina wàññi tàngoor bi bu baax ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett lu ko dalee Kaffrine dem ba Kolda lu des si réew mi dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si fanweeri degré dem ba fanweeri degré ak juróom benn foofee sa Podor mbokk yi daal si tënk ñu ngi leen di fàttaliwaat rek ngelaw su takku soosee ñuy xaarandi ëllëg alxames bu 6 heures jotee si fajar dem ba midi si géeju Casamance yi ngelaw soosee nag bu midi jotee rek dina yéeg fekk ji géeju Saalum bi dem ba Petite Côte ñu ngi leen di fàttaliwaat tamit taw si dina dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi te ëllëg taw soosee nag daanaka dinañ ko nemmeeku si gox-goxaan yëpp si biir réew mi mbokk yi lii moo fi rusoon si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam